مدني يا عائس البحر للأصداف عندي أسلاف بها درة أعلى من الجلال مدني على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما نعم بصحبه. الفصل الثاني. الفصل الثاني في ذكر آبائه صلى الله عليه وسلم وأمهاتهم. buntu ñaareel bi saani ngeen defe buntu boobu Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu dana la ca wax ñan ñooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi yooyu itam ñan ñooy seeni ndey Cheikh Al Hadj Malick dana la ko wax kon buntu boobu ñaari tomb yooyu la la dara wax Cheikh Al Hadj Malick ne yaa raa'isal bahri yow mi nga xam ne dangaa nama nuur wala nama kuus ci biir géej nga ne ko looy wut mu ne lil asdaafi ngir sàkkul sadaf am na ñuy wax ne yaa xaa'ita la Cheikh Al Hadj Malick dundoon xam nga xaaba mooy xuus jàll ni ngay xuuse ci déeg di jàll waaye boo ne raasa mooy nuur te or booy xuus mënoo koo génne kuy nuur moo ko mën a génne lim la bëgg a wax mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neexu la comprendre bu njëkk bi nga xam ne tukki dem Caire wala Tunisie wala Maroc et cetera ci réew yooyu dem jàngi booba xewut booba fi gën a jege fu ñuy dem mooy Mauritanie Cheikh Al Hadj Malick na nag yow mi sénégalais yooyu yëpp maa la ko warloo al asdaaf jamu sadaf la sadaf mooy li nga xam ne mooy muur or day jóge ci benn animal boo xam ne ci géej lay ne mbundoot su ngeen demee Inde ci mois d'avril am na taw bu muy taw animal boobu mu lay wax nga xam ne genre jën la day ŋax bu benn ndox duggee ci gémmiñam benn or lay doon kooku la ñuy tudde yettiima durral yettiima yonent bi noonu la meloon su dee ñaari ndox la ñaari or lay doon or boobu nag dafay am lu ko ëmb li ko ëmb mooy sadaf soo ko defee jamono mooy asdaaf suy màgg nag di màgg ba nga xam ne jën wi du ko mën a supporter te day toj su tojee or bi day diig Maodo nag di melal yonent bi mel ni yonent bi mooy or bi Amina ak papaam ak yaayam yi ñoom ñooy muuraay bi nga xam ne ñoo ko muur dégg nga li mu bëgg a wax de istiaara la Cheikh Al Hadj Malick ne andi ya nekk na fi man asdaafun ay sadaf asdaafun ay muuraay bihaa nekk na ci biir muuraay yooyee durratun or boo xam ne ala moo gën a feeñ wala moo gën a foor wala moo gën a màgg minal jalami ci weer jalam mooy weer woo xam ne am na fukki fan ak ñeent xam nga day dugg fukki fan ak juróom ci lay nekk kamaal kooku la ñuy wax badr koo koy jalam ci arab dégg nga muy or la boo xam ne manquéwul dara nga ne ko or boobu kan la mu ne la mooy Muhammad kon li ko taxoon a jóg yegg si na ci sallallahu alayhi wa sallam sayyiduna Muhammad moomu nuur Abdullahi ku jur Abdullahi Shaybata ku jur Shaybatul Hamdi Abdul Muttalib nag la tudd ñu di ko wax borom penjaa bu ñu sant ba am na ñu ne Amir la tudd dégg nga kooku Hashima ko jur Hashim am na ñu ne Amrun la tudd Hashim moomu Abdu Manaaf ko jur Abdu Manaaf am na ñu ne Mughira la tudd ma Qusay yi mi ànd ak Qusay dégg nga Qusay ku ko jur Kilaab dafa bëggoon rëbb lool moo tax ñu di ko dàkkantal ci xaj yi dafa bëggoon rëbb Murra moo jur Kilaab dañu wax ne dafa wexoon léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay xaw a wex day xaw a tàng Kaab dañu wax ne moom dafa suturaaloon fameem lool moo tax ñu tudde ko Kaab ndax tur yi buñ la ci wax rek dafa am lu mu wundu Kaab moomu lu aye ko jur lu ay tasxiiru lu aala lu ay tasxiiru lu aala lu ay moomu Xaalib moo ko jur Xaalib moomu Fihr
moo ko jur Fihr nag turam mooy Quraysh fu ngeen déggee ñu wax Quraysh ci Fihr mii la jóge ci la ñuy askane waa Quraysh Fihr moomu Malik moo ko jur Malik Nadrataa ko jur Nadr li tax ñu tudde ko Nadr kanam gi dafa leeroon lool foo ko gisee rek day doon koo xam ne ku kontaan la ku bég la alkarami ka di aji tedd kooku Kinaana taa ko jur Kinaana ni mu suturaale woon fameem xam nga Kinaana moom la ñuy wax fi ngay def bali fet mbuus googu nga koy def xam nga bali day nëbb ba doo ko gis moom lañ jël àbbale ko turi tudde ko ko wa Xuzayma ak Xuzayma moom dafa nekkoon ku tàng ku dëgëroon moo tax ñu tudde ko Xuzayma Xuzayma moo jur Kinaana Xuzayma Mudrikata ko jur Mudrikata Iliyaasaa ko jur Iliyaas dafa demoon réer mër ba ay mbokkam naagu ne duñ ko gisati moo tax ñu tudde ko ko ma Mudar ànd ak Mudar moomu alxamra papaam bi mu faatu bi ñuy séddale booba miraas xewagut waaye dañuy séddoo bi ñuy séddoo alalam moom moo jël or bi te xam nga or liñ ci xam li ci ëpp mooy day xonq moo tax ñu di ko wax Mudarul xamra sirrihi mi kay ngeen seen Cheikh Al Hadj Malick ne addit na nga limaale ñu ne ko ku may limaale mu ne nizaar ak nizaar li tax ñu tuddee ko bi mu juddoo papaam dafa def ci ngénte lu baree bari booba ngénte xewagul waaye togg rek la nit ñi ne ko li nga ci def ëpp na mu ne man de xeeb naa ko xam nga an nazru mooy lu néew ci arab maaddan ak maat na nga ko limaale man yu jaawisu képp koo xam ne jéggi na nag ba muy lim maami yonent bi adnaan fa takzibuhu ak fenam qad jaa dikk na min al alami tukkee ca weer wa wax ji ñu wax nag ne kuy lim maami yonent bi bayam ci yegg ci adnaan na nga taxaw ñu ne yonent bee ko wax am na ñu ne wérut ñii ne nañ Abdullah ibn Abbas a ko wax ñi ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko wax ndax alam yatikum naba'u alladina min qablikum qawmi nuuhin wa aadin wa samuuda walladina min baadihim laa ya'lamuhum illa allah Abdullah ibn Mas'ud ne kon xam askan wi tàmbulee ci Muhammad ba ca Aadam nee na ku ko wax wérut dégg nga su ngeen demee ci siira nag boo ci duggee rek day sori daf xase di damaa bañ bii yoon mu jël yenn détails yu bëree bëri lu ngeen teg xam la maadin yenug maat li saamin dem saam léegi nag leer gi ñëw na ba toll ci maat fekk nag waa Màkka booba bépp yonent bu yàlla yónni buñ la mënee rey la te xam nga kon suñu reyee maat yonent bi di judd mu daldi wax armiya nag fekk booba buxtu nafar moom la yàlla yebal ci waa Màkka ngir mu alak leen ñu daldi yebal armiya mu jël maat jël ko yóbbu Saam ba xeex ba jeex mu delloosi ko moo tax dakaru tudd nañ ñoom ahlu siira muy ñuy bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan lañ wax xam la maat din yanug maat li saamin jëm Saam nee nañ armiya moo ko jël yóbbu ñu ne ko kañ la mu ne iz te jamono ya nga xamee ne buxtu nasar buur la woon bu yàlla yebal ci ñoom waa Màkka ngir mu alak leen ci ñi mës a yilif àdduna ci la bokk ñeent lañ fii tadmiiri urbihim mu aji nekk ci alak arab seen ngir faagaagal leen ndax kàccor ga ñu nekk di rey yonent yi li annahum ndax ñoomu arab ya booba qad hataku xotti nañ xurmaatillaahi ormay yàlla nga ne ko jàll orma jan xotti lan la mu ne la id te jamono ya nga xamee ne qatalu rey nañ ambiya allahi yonenti yàlla yi min juróomi ngir ak tooñ min juróomi ngir bàkkaar id te jamono ya nga xamee ne kaana nekk na moom maat xaamila nuurillaahi di aji yenu leeru yàlla gi kaana la nekke ala xifdil ilaahi ci wattug yàlla bila shakkin ci lu dul sikk sàkka wala tuhaami ak lu dul tuuma wala tuhaami ak lu dul def-def la id kaana ba nekkee moom maat waqiila am na ñu ne déedéet maat mii moom lañ yenu woon waaye sax ka ko yenu du armiya ñu ne leen kan la Cheikh Al Hadj Malick ne boo demee ci siira day am na ñu ne fal malakaani ñaari malaayika alxaamilaani ñooy way yenu
bihi ca maat nga ne Maodo li nga wax foo ko jële mu ne la wasa wax jii ma la wax ne la ñaari malaayika ñoo yenu maat du armiya xadiisun xadis la boo xam ne ibnu abbasin abdullahi ibnu abbas moo ko solo axil xikami kay boroom xam-xam moom la yonent bi tudde woon turjumaanul qur'an moom la yonent bi ne woon allahuma faqihu wa allimhu ta'wil wa qiila beneen wuute ñëwaat na am na ñu ne kañu yanu du maat ñu ne leen moo kan la ñu ne Adnaan kay fal mahmuulu mooy ku ñu yanu ko waaliduhu te moom moo jur maat wala déet Cheikh El Hadj Malick ne wal awalu wax du njëkk ji mooy maat la ñu yanu te armiya moo ko yanu nee na al aksaru mooy la gën a bëri booy yër ci téere siire yi al asfa mooy la gën a sell minal kalimi ci ay wax wa jamono ya nga xamee ne da nga koy nattale is woywee ko attanu wa da ngay wax wa te jamono ya nga xamee ne buxtu nasar is jàngoo kat far indi na ko ca gannaaw wa is jamono ya nga xamee ne buxtu nasara ci la lay xamal ci ngay xamee Cheikh El Hadj Malick dégg ak naxwoom xilaas dafa nekk comme lastit foo xëcc ci jëmee rek mu dem naxwu beeg balaaga beeg arut beeg yëpp dafa yomb is te jamono ya nga xamee ne niiraanuhu safaram wa xamut ak fay na lim la bëgg a wax mooy guerre ba jeex na rek alquran nee na la xatta tada al xarbu aw zaaraha raddu la ñu dellooyee maadan maat kon Cheikh El Hadj Malick daf lay wax ne ci wax ju njëkk jëm la doon wax ca la ànd waxut raddu Adnaan ila axwaalihi jëme ko ca najaayam ya alkarami ña di way tedd booba najaayam ya ci giir Jurhum la ñu bokk dina ñëw ca kanam waxum ñoom booba najaayam ya te mooy waa Jurhum baqaaya wulaatul bayti ñooy way ndesit ya nga xam ne ñoom moo méngoo néeba te mooy kaaba xiina isin te yooye la jamono wa zawajuuhu ñu may ko soxna moom maat Cheikh El Hadj Malick ne fa yaa kaay leen ñu yéem xusna ixtilaatihimi aji rafet ak jaxasoo seen wax jooju jeex Cheikh El Hadj Malick di la wax Ousmane Ibnu Affan Aboubacar ak Aliyun ak Omar ibn al-Khattab kenn ku ci nekk ci jan maam nga dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaqaa daje na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibn Affan ak Ousmane ibnu Affan fii Mughiratin ci maam du ñuy wax Mughira ci lañ daje wa atiqan bu dee ku yàgg ka ci lislaam muy Aboubacar ànda Murrata ci maam du ñuy wax Murra fa lañ daje faaruqan bu dee Omar ibnul Xattaab mi nga xam ne ci yàlla la moom jaare taqale dëgg ak fen bi kaabihi mi ña nga daje ci maam di ñuy wax kaab ama aliyun moo lay xamal ne Cheikh El Hadj Malick dafa beral imaamu Ali loxo bu dee aliyun nag ama aliyun mooy li ma mag ñi di wax ndaala aliyun waxoon naa la ne bokk na ci li tax ñu di ko def yenn baat yi nga xam ne buñ la ko waxee yow mi nekk fa Dakar wala feneen doo ko dégg amma aliyun su dee aliyun day bila shakkin ci lu dul sikk sàkka xadil taqayaa daje nañ ñoom ñaar muy yonent bi ak aliyun alif gi alifu tasniya la bi shaybatil hamdi ca borom bejjaaw bu ñu sant ba bil ifdaali kay borom ngëneel ya wal himami ak yitte ya moo tax Cheikh El Hadj Malick di la ko tuddal ca kanam naan la xamaalu kallihimi moo yenu woon seen coono ñoom waa Quraysh moo tax gis nga teen ba bañ koy gas moo ko gis lam ca am ca or lépp mu jox ko néeg ba yéene bu amee fukki doom kenn ki mu rey ko te du dara lu dul problème yi Quraysh loolu moo tax Cheikh El Hadj Malick ne la wali himami moom Saybatul Hamd kon nag pare na ci góor ñi muy bàyyi lum la waxoon tombu ñaareel bi ndey yi nga xam ne ñoom ñoo jur bàyyi yooyu amal bu xuuru ndaal géej ya xoolal gis nga yaay yi nga xam ne ñoo jur bàyyi yooyu moom la Cheikh El Hadj Malick tuddi ay géej nga xam ne day mel ni doom yi ay jën lañ yu nekk ci biir géej amal bu xuuru ndaal géej ya amal bu xuuru ndaal ndey ya
li dil asdaafi ci yile muuraay wala sadaf Cheikh Al Hadji Malick ne faswa na nga xeraw xam nga istamia mooy déglul buñ ne isoga nag mooy cellantu attirer attention attentivement di déglu ila tartibihin na jëm ci seen ak toftale kon day boo ko defee tulaaqi da nga dajeeg xayra muntazami ngeen ji nose nga ne ko yow rek laay déglu jox naa la sama nopp mu ne la fahunna ñoom Fatima bintu Amrin moo jur Abdallah jàppal Salma bintu Imran moo jur Abdul Muttalib wa Aatikatun ak Aatika bintu Murra moo jur Hashim Xubee bintu Xulayl moo jur Abdu Manaaf wa Fatima muy beneen bintu Saad moom moo jur Qusay mu ne la Hind xam nga Hind simi moo ko nasab ndax simi Hindan simi na nga màndargaal simi na nga boole simi na nga limaale Hindan Hind ca ndeyya lahu na ñeel leen kon Hind moomu ñu lay wax bintu Sarir moom moo jur Kilaab Waxsiyatun moom ngeen def de Waxsiya moo jur Murra bintu Shaybaan Waxsiyatun bintu Shaybaan moom moo jur Murra wa Maawiya bintu Kaab bil waawi ca waaw ga kooku moom moo jur Kaab wa Layla am na beneen Layla de gis ngeen ko wa Salma ak Salma bintu Yaxlut kooku moo jur Luay wa Layla ak Layla bintu Saad kooku moo jur Gaalib mu ne la odda na nga ko limaale moom Layla boobu lam tulami déefu la yedd sooy lim ndey ya ñu def min hunna bokk na ca ndey ya jandalatun jigéen ju ñuy wax jandala bintul Xaaris moom moo jur Fiir Maodo ne laa tansabul fatti rik aatikatan aatika moomu bu ko fàtte aatika bintu Adwaan moo jur Malik wa barratu منهم جندلة لا تنسى عاتكة وبرة ثم بنت السعد ذي الكرم على نبي وعليهم أجمعين صلى ربنا دائي منع ما بصحبه مولنا سلمى وليلى باب سودة ومعاناة ومهداد إلا أبيات تغتني مولنا على نبي وعليهم أجمعين صلى ربنا دائما عما بصحبه مولانا ما ربنا من عما بصحبه مولانا ما ربنا دائما عما بصحبه